السلام عليكم. ها نيوغي نيو نيفيتي ونيب دي نيو سانغو يو غوريا يو جيني دي نيو ياي اكوا كرم. ها دي نيو يس كابيتان. السن ممسلة كابتن السن السن دي الله رك السن دي الله نحلي نفي دي قدوين نحتي دي نورا وحتى نيش قدوين تبي صلى الله عليه وسلم مي ديفيني نك محمد مويونين تبي محمد صلى الله عليه وسلم سي لونتي ماتير بار اكسيلونس ديكو حمني يلسنو بروم وحنك نيكو وانك لعلى قلوح العظيم يا كارنا كوكو دي سيتول دارا fajiko bu rafet yam yow fa nga tambale di dem koku ko ñu ko wax dimension bi de feu upp de sid cheikh ahmed tijani sama gori jangale na rek Allah ndissan ci ay yoom solo yu rafet sax ma sha Allah mom ngor gi Seyid Cheikh Ahmed Tijani mune yonenti bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mune yel bindu ko ci leram ma ngi koy wax capitaine bi kiko kay wax ene ko sambam neena yalla sunu borom bindul yonenti bi ci leram parce que Dieu n'a pas de lumière car c'est lui le créateur de la lumière. Ah oui yalla mo leer parce que mo bind leer kon bind na yonenti bi ci leer nuru minan nuri mawda moko wax ci taysir nuru minan nur leer guñu bind ci bi leer lolu kasse la خي نسخ روح بيغا خامني سونو بوروم بيند نكو ديفكو مو نيك لو بريزيدون دو لا ريبوبليك موديل نفس تي موي بكن مو ديفكو لو بريمير دام استغفر الله لا بريمير دام ak xel ma mu jele ak ministre ya mu fal alam naj'al lahu aynay wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn bet def di ministre nop def di ministre bakan def di ministre lami ak ñaari tuñi dañu di ay élément ci biir gouvernement bi ba ci der bi ministre la ko nek dara de setul xeyna di tontu rek ak di leral ndax diñu lire ci commentaire yi gis ñu ci wax nan na arrêté lu muy def
gis na sax ñuy wax bëdd ci saga way ma di len wax ni sopp serit mustafa si al maktoum risque la ragal du ko def sopp serit mustafa si al maktoum la wax risque la ragal du ko def waaw parce que bouki bu yebé ponkal ci doxine bala ay na gay ñoma forcer sax sama retour mais man ba ngi jall don na ci lenen ay du yak dara inshallah pour véhiculer ñom sen message mo waral ñuy def ay vidéo di len imiter de lañu wax sax ci de nañu imiter bokay serigne yu bari yene choisir bi du ñew kelifa bu len neex ba ci serigne pap malik si ba ci sayyid cheikh ahmed tijani si al maktoum ba ci capitaine ba ci cheikh mohdine samba diallo ba ci serigne mustapha si ba ci serigne montoka mbake ba ci serigne modou kara mbake ba ci yeenay xol ku len neex rek ñu yemité ko ba ci pro muy ousmane sonko sax bu len neexé parce que fontu yi dafa doy té jaddu na ñoñu sen message nit ñi di ko consommer ah parce que boudé dañu len bëggé sétan nonu rek du dem kon nak ñu sant yalla rek dañu donné sey rek ndax yi ñu nax yeen ño far kon nak bu len tay bu len son di len wé rek di abonné kon nak ñu jox capitaine pour que des films mon motet xamna prochaine vidéo lay don inshallah ça play de ça ah d'accord mais c'est la vérité ah ça ah bah de kon ça bah na jerejef ha ñu ñaan bok ñu ñaan rek yewé ko ba benen ndax élection ya ngi ñew dinañ ci wax ndax ñun amuñu choix ñi ci ba mel ba ñoy choisir ma ta kuy wax ak ñun rek na nga xam li ngay wax marte ba bax na deug la waye fowuñu de fowé wuñu suñu kilifa gi ndax moy guru capitaine té ñaanu ñu yalla yeb diko fowé ndax gannaaw yalla mom rek lañu am mom rek lañu déssé parce que man je suis né mustarshit ay na gimuñu yoyu juddu mustarshit ويا أماتنا الله على دائرة المسترشدين والمسترشدات وحب شيخ المصطفى إمام الطيب كنك آمين آمين نستجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجاءنا أرجو الأمانة يوم لا أمانة إلى لمن أمله مولانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.